gannaaw bañ ci daane vidéo ba pare sant naa leen baax gërëm leen sama gars yi nayu na leen baax di leen ziar mbay ngeen jàmm baax alhamdulilah gars yi bala maa wax dara dama leen di jaale EDK PM muy EDK du premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy bàyyi koo dem na ko yàlla yërëm te jéggal ko dëgg yàlla xel dal na ci moom ndax ku dégg série yi nga xam ne la mbàkk seen ci moom te fële ci solution xel mën naa dal ci moom bu baax a baax kon nag yaakaar bi ñu am ci moom yal na bu yaakaar tas yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko ci barke alxuraan jégal ak kii boo xam ne fekk na ko ak kii boo xam ne moo ko fekk ci barke alxuraan mbokk yi te nag bañ xëyee dañoo dégg ci journal yi information yu am solo waaye nag ba moom boo xamante ni moom dafa di attention ñëpp maay mën naa koo lim man bu ñu gën a di attention mooy Wally Seck wala balaa ko Seck bu moom bett na mu lool beneen bi mooy bi nga xam ne neex na maanaam mooy bi nga xam ne premier ministre jël ay ndogal ngir ñun baa doole yi ñi nga xamante ni suñu poste diisut maam ñu maanaam tabaski bu mucc te jaar yoon te mu jógee ko ci wàllu gàtt muy gàtt ko am maanaa boole yomb loolu nag wax dëgg yàlla seet na suñu xol waaye tamit ñu demaat ci ki nga xamante ni moo di Farba Ngom ku ne xamante ni maanaam yoon wax na ko ci beneen dossier bu ñuy wax BOA boobu nag premier ministre waxoon na ci jamono bi nga xam ne doon na def point de presse yaakaar boobu ma jamono 2022 la bu ma juumul loolu nag ku ne kon lii bettu ñu si Farba waaye ba ñu si li tax dossier boobu jaaxal ñu mooy ku ñuy wax Cheikh Tidiane Seck ki nga xam ne moo doon safooru l'ancien premier ministre de Amadou Ba actuellement mu nekk le président niveau responsable xam moom maa la xam parti la loolu nag moo jaaxal ñëpp te dossier bi ñu tudd si Amadou Ba premier ancien premier ministre tudd si Cheikh Tidiane Seck waaye tudd si waaye balaa ko Seck waaye tuddaat ci ki nga xamante ni moo di Farba Ngom am na keneen koo xamante doon nañ ko ci moo kay léegi xam naa dossier bi dama leen bàyyee tegal leen ki nga xamante moo di Sidina Amar Ba bu Walfadjri mu andi te maam wax leen li nga xamante moo ne ci dossier bi kan mbokk yi si Wasambiri ñi dem. yéen kay tey ñu ne vers de nouvelles arrestations tudd nañ ci mel ni Wally Seck benn doomu Amadou Ba benn chauffeur kii ñoo xamante ne lim nañ leen Amadou Ba dans le viseur de la justice donc ñuy wax ancien premier ministre bi section de recherche bi fouillé lotissement bu BOA le PGF donc embouteillé parce que li muy lijjanti ay dossiers jamono bii dafa bari wax nañ tamit aide camp au premier ministre Ousmane Sonko bi nga xamante ab malaise moo ko yóbbaale mu génn àddina waaye tamit premier ministre Ousmane Sonko bi annoncé ay mesures yu mag lu jëm ci opération tabaski ren ak xar yi lii di beesu carburant bi wax nañ ko nee nañ pourquoi mu am ci sous-région bi amul Sénégal Seydina Omar Ba point nga ci choix. tout d'abord jaale Ousmane Sonko. jaale aussi gouvernement bi yëpp par rapport ak camp bi nga xam ne nii. dafa dëddu. nee nañu malaise moo ko yóbbu. gis naa nag seede yi nga xam ne nii gars yi def nañ ko ci moom. notamment premier ministre Ousmane Sonko. waaye li wala fi naan yàlla moom bu soxlaa keneen ko soxla rek perte nga. amaana yàlla mi nga xam moo ko soxla. moo ko yóbbu li des nag moo ñaanal ko rek. yàlla yërëm ko xaare ko ci aljana yi gën a kawete moo di aljana yi firdawsi. ndem temps bi mayuñu ko. bëggoon naa sax wax ci problème mu xar yi. mais xar yi ndem tabaski bi yegg seegul daañu ci dellusiwaat. par rapport ak mesures yu am solo yi nga xam ne sax daañu ci dellusiwaat ak Bassirou Ba. waaw ñu waxtaan ci. ndem moom fi toogal waa aar sunu moomeel. d'accord xam nga Walf Quotidien tey dafa xëyee point bu am solo. muy vers de nouvelles arrestations mu soxal mbiru Farba Ngom. te dafa am solo ñu ci ay leeral. mbiri Farba Ngom ak Samuel Sarr. soxna Fatou. bu ñu deful ndànk. dina am yeneen di ponkal yoo xam ne nii ñoom it daañu daanu. ndax buñ sukkandikoo ci la nga xam ne moom la yéene kaay giir Walf Quotidien xëy tey jii. nee na procureur de la République. bu pôle financière maanaam adjoint ba. dafa sàkku ngir ñu inculper ko nit ñi ma lay bëgg limal. nit ñi ma lay bëgg limal. dafa bëgg ñu inculper ko ku ci mel ni Cheikh Tidiane Seck. waaw. ku ñuy naan Ibrahima Ba. Ibrahima Ba doom la ci premier ministre Amadou Ba nekkoon fi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar.
ku ñuy naan Babacar Niang ku ñuy naan Samuel Ahmed Sarr ndax dafa am beneen dossier encore bu ko fekkaat ci biir kaso bi Ahmed Sarr ku ñuy naan Mamadou Sy ak ku ñuy naan Waly Ibrahima Wade Seck ngir ñu ko xamul maanaam mooy Waly Seck di doom ci Thione Ballago Seck ak ku ñuy naan Saliou Sylla dossier boobu yaatu. waaye procureur aussi yemu ca waaye dafa sàkk aussi ci juge bi nga xam ne moo yore dossier bi Pape mu impliqué ko bépp doomu aadama boo xam ni sa loxo dafa laale ci koppar yi nga xam ne lañu toppee kii di Amadou Macky Sall maanaam mooy Amadou Sall ñoom ñëpp nag li nga xam moom la leen procureur di toppee maanaam ay nit ñoo xam dañoo daje ci ab kuréel di def ay ñaawteef di déposer ay actes criminels di def li ñu daan blanchiment de capitaux moom mooy inculpation yi nga xam ne moom la procureur teg ci seen kaw ndodd procureur aussi ci réquisitoire am dafa sàkku mooy ñii ma fi lim yëpp seen i tur ak yeneen i ponkal yoo xam ne ni tuddagul leen dañ ñëw am na sax ku ci l'observateur tudd procureur dafa sàkk ñoom ñii ñëpp gannaaw ba ñu leen tuddee ba noppi ñoom wartuñoo fanaan seen i kër maanaam ñoom ñii ñëpp dañ la war a jël placer leen sous mandat de dépôt maanaam dañ la war a jël yóbbu leen kaso ba noppi yemo ci waaye procureur dafa sàkku ci bépp alal yoo xam ne amee nañ ko te ñu identifier ko ñu xam leen ne lii ñoom ñoo ko moom nañ ci teg loxo loolu la procureur sàkku lii nag Fatou ab procédure bu bees la mu tukkee ci rapport bi nga xam waa CENTIF def nañ ko te ñu jébbaloon ko waa pôle judiciaire financier ci rapport boobee la ñu sukkandiku woon pour tëj ci ki nga xam moo di Farba Ngom mooy fanweer ak benn milliard yooyu nga xam ne moom la ñu tuddoo tëj ci ki nga xam moo di Tahirou Sarr waaye buñ sukkandikoo ci li nga xam ne ni moom la yéenekaay bi wax mbir yi nañu yaakaaree woon noonu la yombee nekkate noonu la gën a jafee dafa gën a complexe ndax dañu yaakaaroon ne mbir yi ndekete mbir yi ab système la woon boo xam ne nii gars yi dañ ko taxawaloon te système bi ay ponkali maamu responsable politique ñoom ñoo ko seq ak it ay entité yoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu yoon ay entité juridique léegi nag ñii ñëpp nag ba ñu gisee ba ñu sotti seetloo dañuy gis ne xaalis bu bare dafa jaar ci seen yoxo te amuñu benn li ko justifié maanaam xaalis bu bare dafa jaar ci seen yoxo te amuñu lenn loo xam ne moo ko justifié te loolu yi nee nañu Amadou Sall ay mbokkam ak ñenn ci ay jegeñaalam ba ñi nga xam ne ñoom la doon liggéey loolu ñoom ñoo nekkoon au cœur maanaam ñoom ñoo doon teg di nos ak a nocc benn xam nga sànq ci biir wax ji maa lay tuddal ku ci mel ni Saliou Sylla exemple la man xaw ma ko mais dañu ne moom mooy Saliou Sylla bi mooy borom entreprise ETS Saliou Sylla moom mi dong rek enquêteurs yi dañoo gis ne xaalis bu bare dafa jaar ci loxoom te amul justification nee nañu moom Saliou Sylla mi moom kese rek récupère na lu toll ci juróomi milliards yu teg 597 millions de francs CFA ay chèque la yoo xam dafa jaar ci loxoom te amul lenn loo xam ni da koo justifié moom Saliou Sylla léegi nga ñëw ci Ibrahima Ba di doom ci Amadou Ba moom it daf cee taq répp na mu ci taqee répp maanaam moom ak Amadou Sall dañoo dem taxawal ay société fictive jël ay tur jàmbur teg fa muy ku ci mel ni SCI ak CTS ku ñuy naan Cheikh Tidiane Seck moom la ñuy jël ne moom moo ko dirigé xam nga Cheikh Tidiane Seck kan la Cheikh Tidiane Seck moo nekkoon chauffeuru Amadou Ba ba mu nekkee jamonoy premier ministre moom lañ jël ne moom moo ko jiite te ci loolu moom Ibrahima Ba di doom ci Amadou Ba ci société boobule am na ci action bu toll ci 30% maanaam société bu fekkente ne 100 action la 30% yi moom Ibrahima Ba moom moo ko moom yeneen action yi des peut-être mën nañ ko moomale Amadou Sall parce que ñoom ñaar ñoom bokkandoo créé seen société yooyu la léegi sax te nee nañ ci part yooyu la moom am Ibrahima mu ngi koy jëlee ci benn terrain boo xam ne nii ñu ngi koy jaayoon fële ci Wakaam ñu jaay ko benn tubaab bu ñu naan xam nga Francisco lan ñu ngi ko koy jaayee ci benn njëg lu toll ci 400 millions de francs CFA léegi nag ñoom ñi léegi la ñu toppee ku ci mel nag Samuel Sarr nag am na beneen dossier boo xam ne gars yi ubbil nañ ko mu soxal benn transaction boo xam ne nii da koo def bu toll ci 200 millions de francs CFA léegi nag ñu bëri ñu ngi may laaj léegi Wally Seck moom lu mu tax waaw moom la ñu bëgg a xam de parce que dem ba laaru artistes yi moom la ma ko si dugg parce que ci biir dossier bi dañ cey gis ku ci mel ni Ibrahima Sy ak ku ci mel ni Mamadou Sy ak Wally Seck ñoom ñii boo gisee gars yi woo fas yéene leen di déglu
te bu ñu deful ndànk bu ñu indiwul ay firnde gars yi placé leen sous mandat de dépôt parce que ñii caaxaanuñu ñii nga nekk ponk la nga nekk artiste nga nekk sëriñ ak loo mënti doon bu ñu laaj bu ñu la woowee téléphone bu ñu la convoqué te indiwoo ay justification dañ lay jël dañ lay placé sous mandat de dépôt waaw xamal na ne pour judiciaire financière bi gars yi amuñu caaxaan léegi nag moom Wally Seck boo gisee gars yi tudd ko ci c'est parce que gars yi dañoo dem ba njort ne dafa am xaalis bu bare bare boo xam ne gars yi dañ ko jox dañ ko jox mooy comme ñen ñoo ko jox loolu mooy question bi maanaam mooy gars yi dend ak Amadou Sall maanaam Amadou Sall moom fu mu toll nii képp ko taq jàpp ne actuellement ni gars yi ñu ngi lay bàyyi xel léegi nag lii nag mooy li nga xam ne nii mooy soxal dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr Farba Ngom comme ni mu ko waxee démb dañ ko extraire démb kaso yóbbu ko ci kanam procureur kanamu juge ñu inculpé waat ko ci beneen mbir moo xam mu ngi soxal problème BOA mu toll ci transaction frauduleuse boo xam mu ngi toll ci 125 milliards de francs CFA mu mel ni ñoom au fur et à mesure ñu nekk ci kaso bi au fur et à mesure am na yeneen lu xóor yoo xam ñu ngi ko teg ci seen def nañ ko te fu mu toll nii gars yi dañ commencé leen inculpé mu nekk nag mbir moo xam ne mbir mu doy waar la kon nga jàpp ne mbiru Farba Ngom ak Tahirou Sarr bi suupa di nga ci gis ay ponkal yu daanu te ponkal yooyu lee mën artistes yi mën nañ cee bokk ponkal yooyu lee politiciens yi mën na cee bon ay ponkal ci wàllu politique parce que genre association la boo xam ne ni gars yi ñoo ko doon taxaw rek di détourner xaalisu réew mi de nag lii mooy problème bi léegi nag ñu xaar wànnent nu muy mujjee ko gëtëm topp du ko day na waar affaire bi moom kii na de yéeme na de waaw moom daal boo yeewoo Wally Seck bi nga ci dugg moo ko xaw a jaaxal. non. jaa ngeen jëf mbokk yi kon gannaaw bañ ci daane vidéo ba pare sant naa leen baax gërëm leen di leen jaajëfal nag ndax fan yi gis naa ne ni ngeen dafay abonnement ci chaîne bi tabaarkalla xawoon nañu maa ngi milaaye ba ngeen engagé dem nañ ba milité na kon ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal nag sunu borom bi dal leen defal tawfiix ba lépp loo xamante ni ba ngeen ko rek nga am ci lu kaw seen jot ci barke alxuraan ba kenn bi sallallahu alayhi wa sallam